kon in serer wene ka imbaro ngima qox in ngol wa qox in buga qox in ando a qox in ndama qox in we mbarna nga anga ay we mbarna njunje njunje ay we mbarna lay lay ay gay seigne Moussa ka kala li dalé fi bo wessu sin nel gel war yama fasen bu yebo di juk bu yebo di sen nañ ñew wuyju Ahmad El Mbaki wa kérotit na mené bosine lay gel war we ga mama a heba nga tarefa juuf mba tarefa sen fata nga ra ndiap ko Seigne Ahmad Bamba Khadim Rasoul eti kene ga tie ga rafa juuf fasen tala yaw serer ah angoyo inne dini l'islam kon roga wa ci rafa in seigne touba wa ci rafa in a ca yo